Pa Alma dafay mer Pa Alma dafay xeex Pa Alma dafay dóori njaago bee dàq yoole kon dafay yoole Pa Alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw matul kon dafay yoole Pa Alma rek si kooram kon dafay yoole dépasse ndaraw yow nga ne wóor ma dama am sama. ma ngi si jàpp sa fi ngeen may tekki kër. ah déedéet da nga naan yéen wóoroo leen ah. wóor nga man ma am nga ah wóor waay. waaw ñu leen. lii yéeme na. barke yéen ndaraw da ngaa doon. damaa wóor rek. ah. nee naa boo amoon rek mooy wuti. lu leen nag laa bëgg rek. ah tuddaay ah. bu ma gën a jublu nga jàpp aw. benn aw. ñaareel day fo. ñaareel day fo. aw mooy problème. ñamal la nga taal. ah. ana ndaraw. xale bi nag di xàmmee gën na xàmmee métti na ma lool da ngaa ëppal. yow mënoo bàyyi xale bi. ñu xale bi du ma koy bàyyee. non ay mag danañ doxaan si xale bu ndaw ñëw naan kii du baal. dinaa damaa bëgg nga am yaram ba ngaa jeex. seen ñaar yi pee bii. waaw lii. maintenant dama laa am sa président de sax. yow lay wax la. dëkk coow rek ba dee. wala maa ngi takk si yow lii la la. waaye li neex na waaye. lii dunduñu. li nga woon nii. toog ci kër ga du xuloo rek. waaw xaw ma ñu takk lan la. waaw. jërëjëf yow nekkul si côté. ku ne daa yéex trop na ah. waaw yaa ngi dafa guddi gi de yow foo xiifee. dëgg xiif yéen ñii lekkool ñaari fan tey. attends sax taxawal yow tegal ma wala bu lekk bi continue xam nga laa bëgg. defal lii yow nag lii mooy la yàq lii mooy sa bora rek defal lii ma wan la taxawal am na bagage yi. te nga nag mu bëgg delloo xale. waaw tey. tey ma la yomb yomb. lii mbaa kaayoo ma bagage si wàññi. ma war a defal nii. yomb lii si wàññi. ñu defar am sama téléphone sax. kii daa dugal loxo. Thiat. lii mooy la. moom dëgg la mais xaw ma. fan yii de. yéen di doxal. xëy na yéen ngeen doon xale. ndax yow mooy fu ne ndax fu ne am sama tur bi daa bëgg yaa dafa defoon. donc la ma sama koor dama def lii. waaye ay dara loolu sax paa yooyu sa pied yooyu du lay woowee nga xam nga lu woowee ndax ay dara. loolu mooy kii da nga gën a mën a béyee. yow am na loolu daaw yow. nekk mag rek. waaye kii ma fekk la. xam nga ne lii. maa jox ko xam nga ne lii. dëggal nag. yaa ko fekk naa ko ne. doxaan bu ne moom it dina lii ngeen mën a. yéen a ngi génération 2 bi rek lu ne la. ñàkk koo xam wóoru. lii la ci doxaanam bu yow du ma la fekkee yàlla boo ma def loo. waaw dëgg li ma diw moom li ma diw nii na di. nee naa la dama bëgg te yàlla tax. waaw nii ngeen di maa jox ko ma. waaw mu ngi génération moo ko laaj. waaw kii la mu boobee lii yow. naka naan àdduna bi nga fa gën a boo baa de. parfois li ko tax ñu ñëpp tax xale. waaw lii ma léegi nag maquillage nañ ba pare. dafa daa am fecc bu bees bu xew. dama ko ngeen fecc ko. da ngeen am daal suus. suus mel. yaa ngi gis jugal. waaw suus moom nu ñu defee. jugal ñu war a jël day fekk jugee la ñu. moo yóbbu leen. Joye da ngay jug na. ginnaaw bi na gën a neex nag. non damaa bëgg mu gën a neex moom. waaw na gën a neex nag. ndax moom mu daal am daal. waaw kon yow yaa ngi def naa mu gën a neex. waaw yaa ngi def dina. jugal wax ji dafa commencé. gën a neex nag kii gën a ñëw. dara jugal. dama ñëw koy defal rek. Joye. jógal franchement jógal ñu dañ neex na ma koy gën a neex. ma àndal bi waaw ak yéen daal di. kii bàyyi kii ba bàyyi ko. kii bàyyi saa yoon. saa yoon bàyyi ko. dala lema. suba xëy ñu dem kaay yëfu doo mel am mu ne yaa ma fi dugal. yaa ma dugal de. yow ba dama doxal loo. fi ne fa demee sama kër lu may àndal rek. yaa ko sa am. jàpp. yow sa xale yi daw. kilifa yi tamit. yoonu may jàpp. yow nee nañ doo yëg musul.
na ma feneen la nga xool lu ma la def day mel ne petit pois nii. doo fekk sama mbaa di doxal nga ku ne xale bu ndaw di ko wax. yow bàyyi kii mu dem. voilà balaa nga ñëw la. voilà yow. kuma benn coow. wata wat